2, 3, 4. Exceptionnellement ce soir, chers petits baliens, vous serez servis à la une du journal du Petit Bal. J'ai l'habitude de le dire et bien sûr, vous l'avez déjà vu. Nous sommes en phase pour vous montrer tout ce qui est en train de se préparer pour ce grand événement. Jugal man la jugal. Daagul. waaye man dama bëggoon ñu wane suñu décor. Gis nga étoiles yi moom lañ créé nii sous forme de guirlande. waaye le jour J, attention, vous allez voir un truc exceptionnel avec les enfants. Il est beau. Yes. Il est talentueux. Yes. Il est jeune. dañ koy accueillir ensemble mu ñëw jox ñu ay impression. Il a l'habitude de le faire et cette année dafa ñëw apporter une grande touche novatrice ci li nga xam ne mooy seen Petit Gallé ñu jóge ci di entamer li nga xam ne mooy Petit Bal. So mesdames et messieurs, Abba No Stress na nga def. waaw maa ngi nii mes jumelles donc comment vous allez yéen a ngi am jàmm les petits baliens comme ni ko jumelles yi waxee maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax je me présente Abba No Stress, animateur présentateur humoriste footballeur basketteur handballeur ok xam nga da ngeen may kii nii. waaw donc chers petits baliens yéen a ko déggandoo xam naa ne nag bu ngeen paree ngeen laaj papa ak maman yooyu profession yu bëri ndax nit mën na ko antan waaye moom dafa mel ni. waaw donc don de Dieu. On va faire de même avec Abba. laaj ko moom bonne partie moo ko gën a neex ci seen Petit Gallé et surtout la première fois bi mu ñëwee lan la sentir devant un public rempli d'enfants. bah oui ban laaj njëkk a tontu lan moo ma gën a neex wala la première fois bi mu ñëwee. bu la neex. en tout cas bi ma njëkkee. xam naa fi ngay njëkkee. en tout cas ci xale yi. waaw mais en tout cas man bi ma njëkkee ñëw comme man sama histoire ak xale yi c'est une longue histoire donc bi ma ñëwee dama kontaan man fréquenter des enfants donc c'est ma vie donc man ñooy samay xarit ni ma mel ñoom ñoo ma ko def et puis maay seen ambassadeur donc bi ma ñëwee dama kontaan lool mais au début xaw stressé est-ce que xale yi dinañu accepter est-ce que xale yi dinañu adopter Abba et tout mais fi mu commencé neex fa la jeexee final bi man dama triste parce que boobu xale yi ñu ngi commencé di ñëw ak yow xale yi ñu ngi commencé di habitué et tout donc mu jeex loolu moo metti waroon na nekk demi-finale moitié demi-finale tiers demi-finale finale après finale daal di dégradé final bi moom loolu la bëgg mais dafa wax lu am solo mooy que xale yi bu ñu xasee ba adopté la da ngay commencé di ressentir ci ñoom affinité waaye ñu gis ne Abba No Stress seen Petit Gallé dafa nekk émission bu nga xam ne duñ ko présenté ti donc yow daan nga ko suivre nga dem ba di ko présenté transition boobu nu mu def ci yow. Abba. donc ba mais habitude la pour man day mel ni une continuité boo xam ni dama koy def bu jógee sama kër parce que man même samay waa kër du ma leen wan man maay seen papa wala dara day ma wax ay bro xale yi surtout man xam naa ni li ñu bëgg ci éducation mën naa leen jox boo xam ni buy enjoy bi la ak foo bi mais seen yaay mooy xaw a strict di kii mais xale yi daal xale yi man ak ñoom daal c'est pas ay vous et moi quoi mais c'est nous. c'est nous et on est ensemble léegi moom laa lay wax xam nga man dama dégg ni Abba ñëw nga def benn témoignage bu am solo wax ne dans ta vie da nga doon rêver présenter li nga xam ne mooy seen Petit Gallé. donc bi ma ñëwee ñu ne ma yow yaa koy def ñi ma wax ni sax yaa koy def sentir nañ benn ouf de soulagement boo xam ni peut-être dama ko def parce que lu ma bëggoon la et que vraiment bëgg naa ko def ay 15 ans 20 pare gu ma sax pour commencer gu ma ko sax quoi. waaw incha allah commencer gu ma ko sax. xam nga ne seul le travail paye. xam nga lu tax ma wax loolu. waaw ay Abba ñëpp xam nañ fi nga jóge ñëpp xam nañ fi nga jóge ñëpp xam nañ fi nga yegg si en un temps record dama bëgg nga waxtaan ak ñi ñuy waxal c'est des petits baliens c'est des enfants yaa ma gën a xam. message la. très important nga xamal leen ne nit boo bëggee benn affaire. waaw wax dëgg yàlla boo ko liggéeyee da nga koy am. waaw li may njëkk a wax ci loolu mooy li ma njëkk a regretter sama àdduna. mooy teel a bàyyi jàng te boo déggee teel a bàyyi jàng egg naa ba troisième secondaire waaw pour ne pas dire ay première parce que ni ma ko defee awul woon yoon mais loolu laay njëkk a réccu sama àdduna. lan moo tax tey je paye cher à l'école pour reprendre les études. donc xale yi li ma leen di sensibiliser mooy ak lu mën a xew ci àdduna jàngal ba am benn niveau parce que foofu la àdduna toll. àdduna moo toll foo xam ne boo jàngul. tu vas forcément le regretter ak koo mën a doon. booy nekkee ci dara nga gëm ko am ci fulla am ci fayda ñi lay seetaan dañu lay respecter c'est parce que li nga gëm au bureau mécanicien menuisier à l'école looy mënti def sa àdduna am ci fulla
ak fayda ndax mooy tax nga nekk ci li nga xam ne bëgg nga koo nekk. waaye Aba seen Petit Gallé avant ñuy def transition ñëw ci Petit Bal seen Petit Gallé am nañ habitude xam ni muy demee xam nga ne compétition la te dañuy éliminer xale yi léegi yow mi nga xam ne yaay toog di présenter bu ñu demee bay éliminer xale yi lan ngay ressentir foofu noonu. man pour bañ a jooy bëgguma man j'aime pas boobu peut-être loolu rek moom may xaw a déranger ci seen Petit Gallé moment boobu bëgguma moment bu ñuy wàññee bëgguma ko genre man attanuma loolu quoi. xale yi nga gis ñoom sax ñi nga xam ne sax ñoo toog da ngay gis émotion bi nga xam ne moom la ñu amee. Vraiment c'est un peu triste xale yi ànd di kaf nga mais comme c'est un jeu il faut ñu accepter loolu mais moment boobu rek laa bëggul ci seen Petit Gallé moment boobu. Petit Bal ren ñu ne dañuy dem fi nga xam ne mooy stadium Iba Mar Diop le 25 décembre yàgg nañ ko def feneen ak feneen mais ren ñu choisir stade boobu noonu yow nan ngay jàngatee loolu. bah oui c'est ça parce que fi ñu ko doon defee yëpp yoon la mais affaire bi buy màgg da ngay ànd ak moom di màgg te xam nga ni waa Médina ni ñu mel ci Sénégal et puis xale yi ni ñu bëggee di dem ville. donc woo xale yi banlieue bi ñëw ñu ne ci région yi ñëw ñëpp ñëw ñu dem foofu nga xam ni moom mooy stadium boobu nga xam ni dina attan xale yi puis moo ëpp sécurité pour xale yi donc loolu rek la affaire bi dina neex dina garaaw. et puis dafa neex boo fa nekkee gis nga def nañ fa seen Petit Gallé nga gis ambiance bi ni mu showee loolu nan nga ko rafetlu. waaw mais loolu moo tax ñu yóbbuwaat ko fa parce que maa ngi ko doon wax ci public bi mais ñoom mënuñu ma woon gëm waxoon naa public bi gënoon a show fa la ñuy indi final bi donc comme waa Médina dañ ko jaxase woon affaire bi compliqué El Hadj Keita Baye Demba it moom tamit wane bopp waaw ñu wane ni foofu la donc ambiance bi amoon foofu bu ko ëpp mooy amaat foofu donc nañ ko waajal bu baax ak star yi nga xam ne ñooy ñëw ak xale yi nga xam ne ñooy all star yi ak yeneen star yi donc les jumelles ak yeneen star yi donc ak star bi ko nga xam ne moom moo koy andi donc star yi daal dinañ fa bëri daal. dama lay may benn affaire est-ce que xam nga ne xale yi bu ñu ñëwee dañu am ñun suñu tapis rouge kon xam nga ne Petit Aba foog mu ñëw wane sañse. waaw mais moom xam naa dina ci jaar mais man duma ci mën a jaar. lu tax. parce que all star yi dama for ci weewu béy ni que ñoom ak star yi war a ñëw dafa am entrée boobu yu xaw a spécial yoo xam ne moom lañ leen di defaral dama am surprise sama entrée. donc xam naa ni seen tapis rouge ngeen bàyyi ci xel. mais bàyyi leen xel fan la all star yi di jaar. star yi ñëw fan la ñuy jaar. mais man mi présenté fan lay jaar. xoolal loolu lépp donc ñu bu ko kenn tardé. loolu lépp bu ko kenn tardé Aba bul wax tamit. mais est-ce que xam ngeen ni. bul wax lépp tamit. ñu joxe rendez-vous bi. ok nañ joxe rendez-vous bi. alors messieurs. chers petits Baliens dégg ngeen ko. xale yi préparé leen ñoom ñu ngi kale seen surprise waaye ñun tamit suñu tapis rouge day am ay surprise kon xam nga ne bu boobaa affaire yi fépp lay jóge di tàkkee noonu ñu fas yéene fête li nga xam ne mooy Petit Bal parce que nag Petit Bal c'est une fête Aba. C'est notre fête. Alors merci beaucoup chers petits Baliens wax nañ la ko avec les décors explosifs avec les décors magiques moom tamit mi ngi waajal ñu ñëpp ñu ngi waajal pour offrir leen le spectacle jamais encore vu à Dakar et c'est pour la fin de l'année Aba. Merci beaucoup. ok nañu bondé waajal.